xanaa moo ñi booy yu bëri yi tardé doomu Sénégal yu bëri yu tardé xale yu bëri yu tardé xanaa moo seen entourage ka leen tardé image toi ngay liggéey ba pare yow doo gis sa xaalis fan la jëm ngay toog di xool dana waa mais dafa nang man maa ngi liggéey maa ngi koy jaayante maa ngi bëgg a tekki loolu liggéey ba fin du mois doo ci gis dara parce que sa entourage ñoo lay sàkkal pexe maanaam ñoo lay sàkkal pexe dan la dul bàyyi sax nga am kàmp loo gas di suul moo tax li may wax tout le temps rek gis nga da ngay calculer sa bopp xoolal dimbale sa bopp ba pare mucc dafa am solo parce que ñaari solution rek moo mën a am soo nit ki day ñëw yokk la xam-xam wala mu yokk la am-am waaw su loo yokkulee xam-xam wala yokku la am-am tëmbal ko ci géej gi mooy li ma wax rek yokk nga ba xam-xam xam nga waaw ma nekk ak yow yokkaloo ma xam-xam tëmbal naa la ci géej gi jeex na loolu kese la tay muy tëmb ci géej gi tay muy tëmbal jeex na moo tax lu ñu ñëwee rek moo xam sa mbokk la sa famille mala la ñoom ñoo la gën a tardé non seulement ñun suñu dëkk gouvernement yi dañoo jàppale wul sa xale yi da nga am sa mag wala sa frère wala sa papa wala sa yaay ngeen bokk ndey ak baay ñu war la jàppale nga tekki ñoom seen bopp ñoo la ñu njëkk a jàppale boo xoolee yow ba nga nekkee xale ñu lay ngénte xanaa ngénte boobu noonu ndawtal yi ngay gis yëpp mais xale bi moo tax ñu koy andi léeg sax ñu bàyyi la sax ci lal bi ngay nelaw taloo ñu la sax ñu ngi nekk di encaissé nekk ci lekk bu neex bi xanaa lu mu dee sax xanaa tuuti xaar ci ngénte boobu sax ñu dencoon ko sax boo màggee ñu am lu la ci compal waaye non seulement lekk lañ lépp nga def ba nekk mag préparé ñu la ci dara léegi yow ñu ne la ni ne la xuy bàyyi la yow yàlla nga war koo ñafe nga war a ñafe génn ci donc ñoom bu ñu amulee xel bu ñu xamulee buur dee na ñu xam ne buur saay na ñu nga war leen ni buur dee na moo tax gis nga booy jaay sentiment mooy li may wax rek wallahi di nga yéex a tekki bu ñu xam ñaata ngay gañe bu ñu xam la ngay liggéey xool la ngay fayee koog yëpp buñ ko xam fa nga jëm boo ko xamee duñ def maanaam mais Sénégal la ngay gis ñuy yaakaar ci nit mais wax dëgg yàlla loolu chaque fois moo ko loolu ab gàcce la ngay yaakaar ci sa doom loolu fan la am tubaab bi dañuy jàppale seen doom sa doom da nga koy préparer yar ko prépare ko mu tekki alalam bu ndaw bii mu am nga xamante ni benn sagaru 30 000 benn sagaru 40 000 benn sagaru 50 000 benn sagaru 100 000 benn sagaru 200 000 300 000 surtout léegi ak jamono bi nga xam xaalis du dara amul sax valeur xanaa nga yërëm ko mu mën a dajale xaalisam génn wala mu mën a dajale xaalisam tijji benn atelier bu dee tailleur la wala menuisier wala mu bëgg a commerce bàyyi ko ba mu dem ba tekki nga muñ ko jëm la ñafe yéen lan ngeen def seen àdduna yëpp boo xoolee rek ngay xam ne ameloo leen dara xoolal ñoom lan lañ def seen àdduna yëpp dañ koo fooye daaw ñu ko jaayante xam nga wala yoon nañ xaalis di takk ay jabar yu du jeex di foo léegi nag tey jam nañ nekk nañuy mag comme sama genre yi toog nañu perte nañu amatuñu dara ñu bëgg dal seen yaakaar teg ko ci yéen wallaay boo leen toppa santakat dimanche doo tekki voilà bu leen sax déglu seen yenn mentalité yoo xam ne loolu lañ doon jéem a dox dugal ci bopp booy dañ doon dox seen kaw yooyu yëpp amul moo tax jaayante leen ko nëbbatu leen ngeen làqatu ba ngeen tekki après ngeen doo leen defal mais balaa ngay mucc man maay njëkk a mucc ba pare donte sax moo tax ma la entourage yi ñoo leen tardel bu leen ko nangu waaw jaayante leen ko ngeen fexe ba mucc dooga muccal keneen sa bopp ma la gën du baññaa la baax si sa bopp ba pare ndax yow boo ci génnulee ñoom duñ ci génn voilà nit doo ko jur di yaakaar ci moom yaakaaral sa doole ak yaakaaral yàlla gii sa doom bu amee da nga koy jàppale ba keroog muy réussir waaye du lu mu am ni nga xam ne amagul sa kàmm nga bëgg koo suul waaw yéen non ça yéen yi dafa daw yaram man sama yaram day daw ci loolu billaa wallaay